waaw Cheikh Alhaji Diagne ñun xam nañu lan moo tax ñiy wax kàddu yooyu dañ cee maandu rek waaye ñoom dañoo bëgg a déstabiliser sénégalais yi séddale leen li tax ñu taxaw ci ne il faut Karim dugg ci biir mbooloo mi bëgg na sëñ Muntaxa samp mbërëm Karim maanaam Touba dañoo ànd ñoom ñëpp mobiliser te toppuñu APR ci ñeneen la ñu ne bu ñu sampee Karim ne sëñ Muntaxa ko samp waa Touba dañuy jàppale Karim kooku niw doole ñun xam nañ lépp waaye xam nga dafa am yoo xam ne man bëgguma ciy dugg di wax ndax saa yoo déggee kàddu rek ci politique da ngay xam la ko tax a jóg maanaam ni waa Touba jëlee décision ci ne dañuy dem ànd ak Ousmane Sonko bu ñu demee lijjanti ji Karim Wade ma ñu tëjoon kaso génne ko réew mi dellu si waat ko ne mbërëm sëñ Muntaxa la moo ko samp waa Touba dañuy dem toppi Karim Ousmane Sonko niw doole ñoom ci guerre la ñu nekk waaye yooyu yëpp ngay gis amul solo man bëgguma di wax ndax man bu may wax li nekk ci man loolu lay wax te li ma xam lay wax waaye xam ngeen ne Karim Wade mii nga xam ne nee nañu ab sàcc la ñoo ko waxoon ñoom tëj ko fii ci kaso bi xalif général des mourides àndu ca tëj ga ñu téye ko fi ba mu mujj di togg ay añ di ko fa yóbbul ñu tëj ko fi ba xëy jële ko fi guddi ne ko meng mu dem yoonam del suutul ba léegi xalifa boobu jóge fi beneen toog xalifa boobu jóge fi beneen toog xalifa boobu dikk di nekk fi ba di waay ma ne waay ko amu ko dafa am yoo xam ne nag maanaam dañuy maslaa ante nii rek waaye neexunu nag de wax dëgg yàlla waaw neexunu moom ku bëgg a saxal ne Sëñ Muntaxa day lii la gouvernement bi daal li ngay wax neexuñu te am na nag wax joo xam ne loolu lay tekki am na loo xam ne loolu lay tekki te nag ngëm moom deesu ko jënde dara ci àddina waaye bëgg a taxal Sëñ Muntaxa mii rek ne il faut ñu taxal ko waaw luñ la wax rek nga waan dal wax leneen ne déedéet moom kay nii nangam dugg na fi génn fi yooyu amul njëriñ Sëñ Muntaxa nekkul foofu man bu ma àlloo fi ba wax ci murid dañuy wax sax gëdd murid te li ma koy tax di def mooy lii rek a tax lii nga xam ne mbaam buy guux ngelaw su gisab càgg yi mu ta wax yow sëñ bi dañ koy dural yaa ko wax sëñ bi leen waxu ko yaa ko wax doomam leen waxu ko moo ko wax nit ku fekkee ni keneen la du dëgg waxu ko bëgg rek leen fa sëñ bee ko wax mais li ngeen bëgg ci man ne nag dafa am yoo xam ne dëgg yàlla daal man rafetlu ma ko lii ànd li rafetal ak ànd daal mooy tuumal kilifa ak jàmbur daal te muy weddi nga gati ko daaj rek muy weddi nga ko koy daaj rek yéen xamu leen man maa xam boo xamee te fekke woo nag boo xamee te fekke woo mënoo wax inna ba'da zanni ismun wala tajassasu bi isal ismu al fusuqu ba'da al iman gis nga njort lu ñaaw deesu ko def journaliste ba nee na dafa njort te njort la mu njort du njort lu rafet njortal waa jooju nag ku ci bëgg a dëgg ci sa njort rek na di nga saxal ne xamuleen nam deme yow yaa xam nam deme yaa fa dem demuloo fa am na yoo xam ne yi moom wax dëgg yàlla gënal lu daal dañ ci dul am nag pexe waaw ñun nag agressé moom miin nañu ko lool waaye am na ci yoo xam ne duñ ci am pexe waaye ngay wexal aw nit lu ñuy weddil seen bopp baña ko fekke weddi ko wax dëgg yàlla bu dee ngor mi ngi ci yow te ak mbañeel maanaam ëmboog mbañeel ci li nga ne war ngaa mën a am nangu nag ne wax dëgg yàlla lii amut lii Sëñ Muntaxa waxu ko te ku ko waxal Sëñ Muntaxa di nga ko lay yomal xiyaam te Sëñ Muntaxa mi wees na fu ñuy ñaawee ci moom njort naan boo demee moo ko wax day nëbbatu yéen da ngeen bëgg a jël Sëñ Muntaxa mi ngeen wàcce ko ba yom ak Cheikh gi gàddigaal mbaa Cheikh gi gàddigaal tane ko banalisation des sacrés boobu Sëñ Musaa Mbàkke Gaynde Fatma di wax am na ñoo xam ne ci loolu la ñu nekk dañuy banaliser sacré waaw dañoo bëgg a banaliser sacré mais nag yàlla alhamdulilah rabbil alamin ndax ñun duñu ay jaayil xàmmee nañu waaye daal bu ma sañoon daal kenn ku nekk sàngu ci saw ànd ndax itam daal bu nekkee ci biiru àndam banque tànk yi ak bopp ba mën naa bañ a feeñ waaye bu génne tànk yi ak bopp bi la ñu xam ne lii am la waaye bu dee patt ñu ëpp këll lañ koy teg am na yoo xam ne daal wax dëgg yàlla mën naa ñàkk daal man nag lu rafet dong laa bëgg waaye am na yoo xam ne dëgg la maa ubbi woon groupe bi nag waaye am na yoo xam ne moom mën naa ñàkk daal wax dëgg yàlla diw daal bu waxalee sëñ bi nangam doomi sëriñ bi weddi ko
keneen ko fekkee nu weddi ko loo ca reng-rengalati rek léegi nag yow am na leneen loo jublu ci sa biir wax jooju noonu. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw Serigne Mamour Bawo maa ngi door a dellu si ca suba ak léegi nag di déglu xam naa duma mën a déglu lépp ba mu jeex nag waaye li nga bind lépp moom gis naa ko. maanaa Serigne Mamour Serigne si dañoo war di wax ndax bu ñu waxee leeralal nit ñi loo xam ne day leen ci seen bopp. bu fekkente ni waxuñu kenn waxalu leen te ñuy dégg ay yumle te kenn waxut su boobaa ñun ñëpp a jóg di wax ne nun de lii ñuy wax bëgg nañ cee am lu leer. waaye Tuubaa dañoo noppiwut sëriñ ba ku sës ci moom rëkk dafa dem ca télé ba wax ne nii la demee teg ca na ci lam ca teg yëpp sax man dama ca taaye nekk di ko ca teg waaye moom nee na sax sëriñ bi bari na loo xam ne dañ ko koy waxal tax nit ñi topp ci moom di gurat ak a wax ay nit nekk bitim réew di ko yekk mbelengaan te liñ koy waxal yëpp dara amu ci. loolu sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma wax na ko. loolu dama la ko leeral pour nga xam ne loolu luñ wax la ba noppi. amaa nag seen ñàkk a wax gi Japon am nañu 5 junni at buur bi kenn daawu ko gis daawul wax ak kenn waaye mujj gi nag mujj lañ génn di wax ak nit ñi. loolu nag buñ ko dee def dañ koy def rek pour wegu ak affaire sacré baat boobu laa leen ni déedéet ci lislaam jàpp sa làmmeñ bañ a wax du sacré ak wegu waaye wala mu ko waxee wala tax fu maa laysa laka bi ilmun la yàlla wax. yàlla ci boppam moo nu digal nuy wàññi wax joo xam ne la ñuy wax xamuñu ci dara. maanaam loolu ci boppam ci dafa bokk ci diine. ab jàngalekat nag mën naa nekk di jàngale wax di coowaloo waaye kilifa ak diine moom su waxee la ma wax ba noppi dafa war a noppi waaye noppi googa muy noppi nag defu ko ngir di ca wut ku ko wekk wala ku ko respecté wala mu sàkkare wala mu ñàkk sàkkare. loolu laa la leeral waaye la ca des moom amu ca lu may leeral. ñaareel ba itam wax ji jëmut ci yow wax ji mi ngi jëm ci Assane Gueye mi nga xam ne moom moo bëgg a wax ne sëñ Mourtala nee na te sëñ Mourtala néewut loola. xam nga dama laa wax ne Assane Gueye moom mu ko wax lam wax du dëgg ka ko wax it lam ko wax du dëgg kon romb naa la ci sama kàddu ba jàll ca fa ngeen jëlee wax ji yéen. loolu rek laa bëggoon mu leer bu loolu jàllee nag ñun ñëpp ay wolof lañu ñoo ngi ci mbooloo mi di déglu ginnaaw ñun ñëpp ay wolof lañu ñoo ngi ci mbooloo mi di déglu nañ déglu rek déglu tàngut